Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ca xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mi nam deg ko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang mi nu fi tudde woon Prodac wala Mame Mbaye Niang ministre tourisme lii may jëm nag di ko def taxaw seetlu xam ngeen ne fan yi yéen a ngi gis ci internet bi ñu koy ci tuumaal tuuma joo xamante ni bala maa yëkkati genn kàddu man ku ko deñlu laa ci sama jëm ak ci sama déggin ak samay nopp ak sama xol ne moom lii ñu koy tuumaal wala lii ñuy wax ci moom man dama bokk ci ñi ne du dëgg. même moom ci boppam bu génnoon dëggalal boppam ne man damay wax ne du moom même kin koy jiiñ ne jigéen ji moom la ko séqal kooko bu génnoon ne man la damay wax ne du moom loolu sax taxumaa jóg ànd ak loola lépp jëmmi tuuma ci boppam ak sosal asgor wala tuumaal ab jullit loola ci laa bëgg a wax ni mu mettee te moom lii ñu koy tuumaal wax dëgg ci yàlla bu nu seetloo ci ginnaaw rek Ousmane Sonko lu mel ni tuumaal nañ ko te moom mi dafa bokkoon ci ñi dëggal mbir mi ne Ousmane Sonko la loolu nag laa ko bëgg yëgal ne ko mettit wi mu doon yëg bi nu waxee moom ci moom ay baat mettit woowu mu doon yëg ak fii mettit wi muy yëg donte lii ñu koy waxal joxu ko benn itte wala waxu ci waaye jëm muy wax jën koy waxal xam ngeen ne naqari na ko ndax Mame Mbaye Niang yóbbu na kaso ci nit lu gën a tuuti ci lii nu koy tuumaal kon suñ koy tuumaal lii kenn dégg ko mu wax kenn gisu ko man dama bokk ci ñeneen lii mbir mi wérut li tax ma ne wérut nag ci argument yi laa ko teg mooy lislaam moo ma waxal ne ma mbir mu mel nii ak xabaar boo ko déggee na nga ko wérlu mbii xabaar nag dama ko mënta wérlu daanaka ba gis dëgg-dëgg ñu jox ma preuve ci dëgg ne ma dëgg la ndax bu dee ci wérlu ko ci ñenn rek la mën a jóge mooy ñeenti nit ñoo xam dañoo dikk fekk mbir mi di dem ci mbir mi te ñooñu di ay gor doon ñoo xamante ni mu kàllaf lan ñu waxandoo ko ñoom ñëpp te loola moom awma ko beneen bi ci des mooy kii nga xam ne moom lañ ko séqal muy jigéen wala ku góor ki ñoom ñaar ku ma ko ci wax duma ko gëm ndax li tax duma ko gëm mooy ku jigéen kii ci boppam xanaa ku nekk war naa jàpp ci li xel di rafetlu mooy ku jigéen ki moom lu mu wax dëgg la ndax ñi dem ci moom xam na leen kon bu ci kii demut woon du ko wax bu boobaa foofu fi la li la lislaam wax ne la weddi ko wala waccul wax ji mooy dalay wax ne la jigéen jii di wax lii de dama ko waxoon ne ko njaalo baaxul bul ko jege waxuma la laal sa waay bul ko jege moom nag ragalut yàlla topp ndigali borom bi ba dikk dugg ci lii kooko ragalut yàlla ba dikk def ko kon jàpp naa ne leneen lu mu la mën a waxati tamit mën naa am du dëgg ginnaaw mooy yàlla gi ko yàlla aaye woon def na ko bu dikkee di la wax dëgg mën naa fenaat ca loola ndax mën na leen ni waaju xees ju xong ji moo ñëwoon ci man amaana la muy wax du dëgg kooko mësu faa ñëw amaana ba fa kooko ñëwee am na keneen ku fa ñëwaat kon kii kenn du jël ay waxam dañ koy waccu moo tax wax ji man dama ko waccu ñaawlu ko ñi koy waxe tamit ma leen di tuubloo wax ne xam ne wax ji ñuy teg di ko tuumaal nit wax la joo xam ne ju garaaw la ju garaaw a garaaw ànd ak loolu lépp at yi paase ñi nga doon tuumaal lu xaw a jege ni wala lu mel ni Ousmane Sonko ba yóbbu ko ci kaso ba fi ñu toll da li ko tëral ci kaso bi loolu bokk na ca ànd ak loolu lépp Mame Mbaye Niang Maimouna Ndour Faye invité na ko fii ci at yee ca génn ne ko Ousmane Sonko ne da ngeen koo tuumaal da ngeen koo complot mu ne ko buñ ko doon complot avant élection 2019 am na lu ñu gisoon kon duñ ko ñu tuumaal ko jiitu na bu fekkoon tuuma la am na benn massage bu ñu ko gisoon boo xamante ni kon ñu tuumaal ko ñu complot ko bu doon complot xale ba nga xam ne dañ koo kiyoon te yóbbu ko France kon ñu tuumaal. ba yóbbu ko Maroc xale ba nu ëmbaloon te yóbbu ko Maroc kon ñu kii ko ci.
ànd ak loolu lépp Maimouna Ndour sax ne ko yéen ni ngeen di rëbbee Ousmane ak ni ngeen koy wute bu fekkoon amoon ngeen gànnaay yi yëpp ndax du ngeen koo jàpp. mu ne amoon nañ ko mu ne te lii lépp Maimouna ne ko lii lépp dangaa bëgg wax ne Ousmane Sonko moo ko def mu ne ko moo ko def te moom du ko weddi te moom su ñemee na dem pelante ji. man li tax ma gëm ko mooy Ousmane Sonko mu suta wax kenn Sénégal yi dëgg lu mu mas a wax ay neen la lu mu mas a wax ay kàcc la dëgg la noonu la wax ne Adji Sarr nag li mu wax lépp gëm naa ko ndax Adji Sarr mësumaa wax dara lu dul dëgg lu mu ma mas a wax rek dëgg la kon mbir mi Ousmane Sonko la dana pelante ànd ak loolu lépp mu ne mbir mi Ousmane Sonko la ànd ak loolu lépp Mame Mbaye Niang mu wax ne ñu wax ne waajuram ab imaam la mu génn wax ne man dan maa yar boo xamante ni yaru diine la yar bu kii sama waajur daf maa yar ma jàpp ne yar bii de bu fekkee mooy yarub diine bi ñu ko yar la boo xamante ni wax de yàlla setut ndax li tax setut mooy baat yi ku ko mën a teg ci sa mbokkam jullit ci sa nawle ba noppi assumé ko te amoo argument kooko mën a dëneeru lu waxu la dara nga mën a toog baat yi ku ko wax lislaam yarlu na la baat yi ku ko wax baat yi mu wax lii génn ci gémmañam di ay baat di ay tiflit su ko tifli woon ci géej gi mu wexxat géej yi nekk ci Sénégal àdduna bépp bu ko ci tifli woon mu wexal ko xorom ndax baat la bu diis boo xamante ni bu jéggi dayo la ànd ak loolu lépp gis nga bi muy waxal li Ousmane Sonko yaayam a ngi dund ay ñaari soxnaam a ngi fi ay rakkam a ngi fi ay ñëpp a ngi fi mu koy waxal Ousmane Sonko ay Sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ba àgg ci Ousmane Sonko mu sell mi leen koy wax ànd ak baat yooyu yëpp mu jël ko sëf ko Ousmane Sonko te moom jàpp naa ne baat yii du doon baat yu ko neex baat yu ko naqare lay doon nda jàpp naa ne Mame Mbaye yóbbu na nit kaso ci baat yu gën a suufe yi ko nit wax jiiñ nañ ko fi xaalis ne yaa jël nangam mu yóbbu ci ay journaliste ba Ousmane Sonko mii ci la ko yóbboo kaso ànd ak yooyu yëpp nag nga gis man li tax may wax mooy metti gi mbir mi metti kun ko tuumaal nga mën a taxaw di ko tuumaal as gor ak ab jullit ba noppi di añ di reer di dem di wax ak say soxna ak sa njaboot moom nga def ko nan te àdduna réew nit ki koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira daray àdduna jarut daray àllaaxira kon mbir mi suñ dikkee tey nu tuumaal ko man damay bokk ci ñi ne mbir mi du dëgg ndax lislaam moo ma ci yemloo fenn moo ma ci téeloo sama làmmiñ moo ma ci gàttalloo sama dégg sax ànd ak loolu lépp moom fii Mame Mbaye Niang mu taxaw wax ne Ousmane Sonko wax benn baat ne ko yow xaalis sangam épingal na la ci 19 milliards épingal na la ci te dangaa wax ne gisoo rapport man rapport baa ngi nii ma yor nilaar bi journal maanaam ministre nilaar boobu nga xam ne nangam man de ba jonni tey Ousmane xañ ne sax tudd na turu Mame Mbaye Niang waaye ba léegi teewluwuma ko ci sama nopp ne tudd na ko jàpp naa ne sax mën naa am waaye li gën a wér daal mooy ministre bu nilaar bi rapport baa ngi ni ak yooyu Mame Mbaye Niang xëy def conférence de presse woo àdduna bépp di leen Ousmane Sonko dama tuumaal te li ma waxal du dëgg ay fen la dinaa dem fa yoon nag ngir mu setal ma ngir mu tilimal sama der bi mu taqal mu tilimal waa mbokk yi lii Mame Mbaye Niang wax ne moo Ousmane Sonko ko def ak lii ko Ousmane Sonko wax lan moo ci gën a diis ci lislaam lii moo gën a diis ëllëg yomal xiyaam lii moo gën a diis ëllëg yomal xiyaam moom dañ ko ne lekk nga xaalis rek def nga nangam rapport baani mu jël ci Ousmane Sonko ñu génn ci armée bi génn ci police yi ay bakkan yu bari faatu ci ñëpp na bàyyil mu taxaw ci sax moom def ci dëgg ne képp ku ànd ak Ousmane Sonko boo dee kilifa diine waxoo dëgg àndoog moom ci dëgg boo dee kilifa aada ak àndoog moom ci dëgg daal di jël dem ca kii ñu woo ci Ousmane Sonko ay yoon moom mu taxaw dem ba nu demee ñu wax ne ko lii nga wax de Ousmane Sonko de ay la yéwén moo la tooñ waaye nag daan nañ ko nangam ci ay kaso daan nañ ko nangam ci alal mu jox la ko mu ne félicité ne am naa kontaan ci sama justice maa ngi félicité Sénégalais yi li ma bëggoon am naa ko mooy setal sama der ginnaaw dëgg la ñu toogaat tuuti ñu ne dañoo defaat benn recours wala dañoo dugalaat kii
ne Ousmane Sonko dañ koo bëgg a daanam Mame Mbaye Niang dama bëgg ñu gën koo daanaat ndax liñ fi yàq ci alal dafa bari lu mu gën a kii rek lu daan yi gën a bari te buñ ko daanee de kudd sax duma ko bàyyil këram danaa ko jël su ma ko jëlee sax benn dërëm koo xam ne jàpp nga ne sama njaboot la doo ko lekk ndax damaa seexlu lii dafa xesaw dafa bon xaalis bi seetut du xaalis bu nu war a lekk dongay alxuraan yi jàng alxuraan ak sëñ daara yi ñoom ñoo ko yeeyoo ñoom laa koy jox ànd ak loolu lépp gisuma donga yi ñu kii ko jàpp naa ne kuy jox yu mel noonu nga war sa alal ju la lew joo liggéey mu ñaq tooy xip nga dem jox ko dongay daara yi ne leen yéen ñi nekk ci alxuraan ànd ak loolu lépp mu wax loola ñi ci dee ci bakkan ci mbir mi ñi ci yàqu ci alal ñi ci yàqule ba léegi ay nit a ngi ci tëdd ci kaso bi fi ñu toll ci kii bi tey mu xëy ñu doon ko tuuma ju toll nii mbokk yi Sénégal àdduna te wax naa fi yaakaar naa wax naa ko ne bu fekkoon ne waaw wax naa ko jàpp naa ne ki jiituuma kenn waru koo tuumaal koo xamante ni dañ ne ab jullit nga rawatina koo xamante ni danoo wax ne sa waajur imaam la nga dikk di ko tuumaal li mbokk yi nañuy ragal der yi nañuy setalante der yi nañuy setalante kàddu yi nañuy yiirante sunu bopp nañuy xam ne ñun ñëpp danañ wàqe ba mu suul ba mu xóot ñu dugal ñu ci bàmmeel ku ci nekk war ngay xalaat sa guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ci nekk war ngay xalaat sa yoor gi ngay am ci bàmmeel wala sa takkusaan gi ngay njëkk a dugg ci bàmmeel ñu xëpp la suuf sang la dugal la malaaka yi toog di la laaj lii nga daan wax ci télévision yi lii nga waxoon ci Maimouna Ndour Faye ndax wér na Ousmane Sonko lii mu waxoon ndax nangam topp di laaj yooyu yëpp da nga ko laaj te ñi la koy laaj ko gën a xam sëñ Sambay nee na bu ñu la koy laaj sax yow sa lay wa ngay njëkk a lay danga naa awma këyit ñu ne la sa mbalaan mi mooy sa këyit nga ne awma daa ñu ne ko sa tiflit yi da nga ko bind loolu nag ku nekk war na koy xalaat mu tax àdduna loo fi leble bala nga fiy jóge bu la yàlla mayee fanu gudd boo muy tuut de nag da nga ko gis jàpp naa ne tuuma jooju mu doon teg Ousmane Sonko ak di ko wax te ba mu ko déggee ka daa war a wax ne déedéet loolu gëwma ko ñu yem ci cadre politique waaye boo déggee manière bi mu ko doon waxee da ngay yëg ne lii lépp da koo tuumaale Ousmane Sonko kon nag buñ ko tuumaalee du ma wax ne daf ko war a neex waaye tuuma moom la as gor du def te politique jëru ko yii yëpp da ngeen ko fi bàyyi immeuble yi oto yi jigéen ñi lépp da ngeen leen fi bàyyi alal jëpp da ngeen fi bàyyi dugg ci bàmmeel kuy xalaat bàmmeel nag waxtu wu nekk di ko xalaat yii doo ci dugg kon daal ñu ngi ñaan yàlla mu may nu wérug yaram may nu wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor